waa Aïcha gis nga rek ndekk li ma la bëgg wax tëdd naa ñaari at ci li xewoon. waaw kay Modou balaa ñuy dugg ci émission bi balaa ngay tàmbalee nettali da ngay bàyyi ma présenter la téléspectateur. waaw Aïcha wax nga dégg dama war a présenter wu ba pare man maa ngi tudd Modou waaw tey dama ñëw pour nettali leen benn histoire boo xamante ni man ak sama xarit la. salaamaaleykum mbokk yi Aïcha nag mu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar bu baax a baax di leen dalal nag ci seen numéro bu bees bii di yeetal di dalal nag tey suñu plateau bi suñu gan bu am solo bi di Modou dalal ak jàmm ci suñu plateau bi. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm yéen ñëpp ci seetaan bi ngeen di seetaan. waaw kay Modou léegi bon dangay bàyyi rek ma commencé histoire bi comme ni ma ko nettalee woon après yow ma bàyyi la nga eggali yow da nga ne yow ak sa xarit bi Doudou depuis ngeen nekk xale yéen a doon ànd yéen a jàngandoo ndax moom benn tantam bu nekk Dakar moo ko yaroon waaye papaam ak yaayam ci dëkk ba la ñu nekkoon bi ngeen jàngee amandoo entrée en sixième certificat ba ngeen amandoo bac ci nag ngeen def ay concours amoon leen ci noonu yow say waajur ñoom amoon nañu xaalis ñu daal di lay ubbil benn boutique moom nag ci la delloo dëkk ba mu ne day dem bayi ji wala dimbali papaam. Doudou nag bi mu delloo dëkk bi dem pour dimbali papaam ci la ay étranger daal di ñëwoon foofu di def ay financement bi ñu ñëwee nag ñu gis ko njàmbaarteem bi ak te dafa nekkoon nit ku nga xam ne dafa jàng léegi nag ci lañ ko financé alal bu bari ci alal boobu nag la defee ay tool ubbi ay bitik ci diggante bi nag moo tax ci la xaalisam meññee bu mu nekkaat millionnaire. ñun ñoo doon ànd ba nu ñu nekkee mag ba ñu amee bac nag ñu séparé wu man ma dem Dakar tijji fa sama boutique di jaay moom nag amul woon lu muy def parce que ay waajuram amuñu woon. après ci la daal di delloo ci dëkk ba jamono jooju nag déggatuma ko ba muy am fukki at amatuma benn nouvelle am mënatuma ko dégg. waaye dafa am benn bés sama jabar ñibbisi mu ne ma nijaay est-ce que xam nga dara ma ne ko waaw mu ne ma sa xarit boobu nga doon wax waaw mu ne est-ce que xam nga ni boutique bi nga yore moom moo ko moom ma ne ko luy loolu ma ne Doudou bu nga doon àndal di jàngi ndekk boutique yi nekk fii yëpp moom mooy boroom dégg naa léegi multimillionnaire la mi ngi yor kër goo xamante ne mu ngi yor jabar bu gën a rafet ci dëkk bi moom moo ko takk am na ñaari doom boo gisee foofu boutique bu mag bi mu fa yor nijaay guddi googu yëpp nelawuma ma toog di xalaat ma naan waaw lii doyul waar. Doudou mu noonu nga xam ne amul woon ay waajuram yoruñu woon nga xam ne même ba mu amee bac amul woon sax lu mu jëlee kaar pour ñibbi mu dellu dëkk ba bàyyi léegi ñu bëgg ma ne am na alal bu boutique bi ma yor nii sax moo ko moom ci laa newee lii moom du nee nañ ma plateau la nekk il faut ma dem xooli lan la. waa kay Modou bon dangay bàyyi foofu ma leeral ko tuuti yow bi la sa jabar waxee loolu ba nga xalaat que yow da nga bëgg a dem plateau ci nga demee foofu waaye yow bi nga demee waxoo Doudou que yaa ngi fa da nga ñëw nga ubbi boutique ci wetu boutique am léegi bi nga ubbee sa boutique lan moo xew. boutique bi amul nu ma deful waaye mënul fexe ba dox def naa ay publicité woo naa nit ñi fu nekk waaye dara taxul mu dox nit ñëpp daanuñu ñëw ci man ci moom rek lañ doon dem ñëpp doon naan Doudou bu maanu bi Doudou bu maanu bi. waaw kay Modou yow bon sacrifice yi nga def yëpp gis nga sa yow sa boutique jarul te moom Doudou mu ngi jaral bu baax a baax léegi yow bi loolu amee lan nga def. man nag ma gën a mer ci noonu nag laa demee ci benn coiffeur ma ne ko na ma changer sama look ma defar ay moustache defar lépp ba mu rafet ma ne ko nag bagage yi mu yore bu ci nekk na ma ci jaay benn bi ma jaayee benn ma dem ba sama kër ma jël changer yépp ma defal ay faux peinture ko indi waatal ko ma ne ko ñi ma ko waroon jox
ñooñu nee nañ bëggatuñ ko. bi loolu jàllee nag waa dëkk bi tàmbalee di jënd bagage am waaye ñoom dañ koy jënd waaye buñ demee ba commencé ko utiliser buñ koy raxas peinture bi day deñ ndax peinture bi ma ci defoon baaxul. waa dëkk bi nag ñu tàmbalee mer ñoom ñëpp nag ñu ne kii nag léegi ndekete turian la. képp ku dajeek man nag ba wax ma ne leen kii ngeen di gis musul jub. ci noonu nag la meeru dëkk bi yëpp dajaloowee daal di mer daal di koy woo génnee ko dëkk bi. waa léegi yow bi nga jëlee nga falsifié marchandise am jël ay faux nga defaat ko ci boutique am ba mu jaay ay nit ñu bari mer ba ñu génnee ko dëkk ba léegi yow bi mu génnee yow lan moo xew si sa bor. waaye ndeysaan ba loolu jàllee ba mu demee ba commencé di jaral boutique bi meññi mu kontaan ba dee dem jëndiwaat beneen kër nekk fi mag sama jabar mu kontaan. waa mbokk yi defe naa que ñun ñoo ko déggandoo Modou nee na bi Duudu demee ba mu am ay fan moom ci la tàmbalee di jaral bu baax a baax foofu ak ñaari weer dafa jaral ba nga xam ne que dafa ut kër gu baax mu dëkk fa mook jabaram mu daal di kontaan loolu. waaye tamit Duudu moom lan moo ko dal Duudu moom ca bés ba dañoo ñëw ñu génne ko biñ ko génnee ñu jël xaalisam bi mu yore woon yëpp ñu daal di koy gelé fu mu toll noonu nag mënatul woon def dara ndax waa dëkk bi dañ ko mere woon moom moo doon nit bi nga xam ne moom lañ fa gën a naw gën ko fonk moom nag ci bés ba ndeysaan ci suba teel lañ ko génnee këram boobu jotul jël dara jabaram rek moo jëloon benn paña def ci tuuti lekk ci noonu nag li ñu nekkee di dox xamuñu fi ñuy dox suba ba guddi lekkuñu naanuñu ba yàlla def ñu egg ci benn àll bi ñu eggee ci benn àll ci la ko jabar ji newee fii puisque ñu ngi ci àll mën nañ fi fanaan ba suba waaye gis naa ne kat xale yi xiif nañu même man mii xiif naa yor naa fi ceeb ma defar soom bi gis naa dex tamit jege na fi ñu jël ci ndox soom bi moom yomb na defar ci la ko Duudu newee loolu de li nga wax li lu baax la toggal sombi bi ñu lekk ko jabar ji nag bi mu toggee sombi bi bu muy waaj a ñor ci la ñu jékki-jékki ñu gis benn paa ñëw ci seen wet kooku nag ñëw di jooy daal di wax ak ñoom ne leen moom jabaram dafa feebar te toog nañu ñaari fan lekkuñu naanuñu te juróomi doom la yor jabar ji moo doon toggalal doom yi bi mu waxee loolu nag ndeysaan Duudu moom ku baax la mu ne jabar ji jëlal sombi bi nga togg nii nga jox leen ko jabar ji daal di koy ne ñun amatuñ fi ceeb xale yi ma dindal leen ci tuuti mu ne ko déedéet ñii toog nañu ñaari fan lekkuñu ñun moom benn fan rek la ñu toog suba ba ci suba man dinaa yeewu teel ma dem xooli lan laay jox xale yi moom xam naa bu ñu leen naxee rek dinañ nelaw ci la ñu jëlee nag sombi bi ñu daal di koy jox paa bi ñoom ñu tëddee xiif bés boobu bi ñu tëddee nag ndeysaan ba suba jot xale yi yeewu seen biir yi di metti ndax kat tàmmuñu loolu ñu nekk di jooy ci la Duudu jógee mu ne mu dem ci àll bi xool mën na am mu gis fa fruit wala dara mu jox ko xale yi ni muy doxee noonu ci àll bi nag ci la dajewaat ak paa bi nag ne ko yow ku baax nga ku laabiir nga waaye xamal ni lépp nit loo def rek loolu lañ ngay fay téyal cin bii xamal ni cin bii bés boo ci toggee saa yoo ko laajee dara loolu bés bu ne dina la ko jox bi paa bi waxee noonu nag Duudu di bëgg laajaat paa bi loolu lan la firi ci la paa bi réeree moom nag mu daal di jaaxle mu ne waa man damay jombi wala jombi mu ne xëy na démb li xam naa li ma nelawul la ak xiif bi ma nekkee moo tax ci la delloo ci jabar ji bi mu delloo ci jabar ji ñu daal di togg fekk ñoom tuuti ceeb lañu fa yore woon cin bi daal di fees dell jabar ji daal di waaru ne ko waa yow moom man dama waaru man pepp ceeb laa fi yore woon te léegi fu mu toll ni gis naa ko cin bi fees na dell ci la ko Duudu newee man de paa bi daf ma ne woon cin bi lépp luñ ko laaj mu defaral na ko ci noonu nag la jabar ji newee bon kay nañ ko laaj li nga xam ne moo gën a fort ci àdduna bi nañu wax cin bi rek nañu jox or fi muy waxee loolu rek mu gis ko cin bi fees dell ak or bi nga xam ne moo gën a rafet ci or yi nekk ci àdduna bi yëpp ci noonu nag la Duudu newee lii kay xéewal la léegi nu ñuy def nañu dem beneen dëkk cin bi saa yu ma xëyee ma koy laaj or mu ubbi boutique di jaay or ci noonu Duudu daal di ubbi boutique am oram yi ni ñu rafetee nit ñi di jóge ci àdduna bi di ñëpp di ñëw di jënd ci moom mu nekkat tamit nit gi nga xam ne moom la ñu gën a naw gën a bëgg ci dëkk bi mu amaat alal ba mu ëpp alal bi mu amoon ci nag la Moodu tamit benn bés la toogee jabar ji ñëwaat daal di koy wax. ñetti weer jàll rek sama jabar ñëwaat
ne ma yow gis Duudu moomu jóge fi woon dafa gën a bëri alal moom daal nee nañu dafa am ndeke benn paa bi nga xamante ni moo ko may benn cin bi nga xamante ne lépp loo bëgg rek dala koy defal. ma déggati loolu ma toog 3 fan yoo xamante ne lekkuma naanuma ma ni il faut ma delluwaat ci moom. waaw noonu yow nag bi nga yëgaatee que dafa gën a am alal danga delluwaat ci moom waaye bii yoon bi nga demee danga ko ne xaritam Moodu nga. bi ma ñëwee nag wax ko xam naa ni moom xol bi mu yor dafa baax mu tegal ma ci amul benn problème yow li nga bëgg rek man dama ciy taxaw te man bëgguma am dara fekk yow doo ko am jëlal cin bi du nee nga yow da nga am problème pour jaral jël ko nga yóbbu ko pour ay fan boo ko jëlee fii ak ay fan lépp loo ko laaj dina la ko defaral man mun naa la ko abal weer ba nga lijjanti fay say bor ak lépp li nga xamante ne danga ko yoreel ay nit après nga indi waatal ma ko naka noonu ma génn rek ma reetaan ma ne sama xel bu soobee yàlla de cin bii dootoo ko jotati bi ma demee nag ba jël cin bi teg ko ci xal ma wax li may wax ba pare rek cin bi explosé. cin boobu bi mu explosé Moodu lan moo xew. waaye ndeysaan bi ma tëddee feebar 2 at sama kër googu lakk na sama boutique lakk fekk boobu sama jabar ak sama doom kenn nekk fa woon man boobu fekk maa ngi en coma mu jël këram bi nga xam ni moom la yore woon dugal fa sama njaboot muy sama jabar ak sama doom mu jël boutique bu mag daal di koy jox sama jabar boutikam bu mag boobu nga xam ni moom la yore woon mu xaaj ko 2 xaaj mu jël benn partie bi jox ko sama jabar mu yóbbu ma bitim réew faji ma lu ma dégg naa 100 millions fere na ko ci ay Aïcha nit lépp loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom loolu rek a tax tey ma ñëw fii wax ji ndax moom li ma ko def lépp bu nekkoon nit ku bon kon tey duma toog fii di nettali lii. waaw kay Moodu man moom dama lay sant bu baax li nga ñëw fii nga wax lii ndax kat du lu yomb te du nit ku ne mooy juum ñëw di waxaat li mu def loolu moom dañ la ci remercier bu baax a baax waaye dama bëgg wax rek léegi yow lan ngay tàggatoo ak téléspectateur. li may tàggatoo rek dama koy waxaat gis nga nit lépp loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom. mbokk yi defe naa ne que ñun ñoo ko déggandoo te Moodu lu am solo la wax nee na kat nit lépp loo yéene sa bopp yéene ko sa moroom te nit ay garabam Moodu nag maa ngi lay remercier bu baax a baax ci ñëw bi nga ñëw fii ci suñu plateau bi ñun nag duñu def rek lu dul tàggatoo maa ngi leen di ñaanal ay xiiwal yu bari di leen jox rendez-vous nag ci suñu émission bu bees bi di ñëw ak invité bu bees bi di ñëw nekk leen ci jàmm ba beneen yoon. jërë ngeen jëf ci seetaan bi ngeen ñu seetaan.